nit ki di joteeg soxnaam du gaaw a yegg am na yu bari yu ko mën a waral mën na fekk ne yaram yi dafa manqué ay yu ko war a doxal mooy lu mel ni calcium bu manqué ci yaram lu mel ni potassium mooy li ma waxoon démb rek ci laaj mooy yu bëri du feebar yaram yi moo dund ñu bari dañu dund mooy dañu lekk dañu war a lekk baa ñuy naan dañu war a naan moo tax yu bari saa bu dalee rek seetaatal ni ngay dunde bu baax ndax ceeb yi ñuy añee ak di ko reere yooyu moom yorul doomu aadama nit dafay lekk fur wi dafay lekk lujum dafay lekk tamit ndawal ndax yooyu ñooy renforcer yaram yi garab la day aajaw lu ko suuxat ñam yu baax yi ngay lekk ñoom ñooy suuxat yaram wi ba deret ji fees dell ndax li ngay sëy lépp ci deret ji lay konte te deret ji bu fekkente ne yooyu ko war a doxal dara amu ci mën naa war a nit ki di gaaw a yegg wala mu am jàpp te fekk ne du feebar bu taxaw kon nit ki di rythme dund bi bu koy meloon dalee na ko sensé bu baax xool yi muy dundee di lekk parce que lujum yi ak fruits yi meññit yooyu dañoo complété moom dañoo noppi ñoom ñoo jox yaram yi lim soxla booy sëy yaram yi doon laa mën jox yow li nga soxla yow kon loolu mooy bi ci jiitu bu fekkente ne feebar ko waral nag kon li am solo mooy gëstu feebar ba xam ban feebar la daal di koy régler nekk ci wàllu gàncax tegtal li ma ko mën a jox nag mooy na dem wut doomi naajo lu tolloog 2 kilo mu dem wut xollitu orange wut bisaab bu weex boobu lu ci nekk moo xollitu orange 2 loxoom nii bu ko neexee door a wut pepp ak mboq ak ceeb lu ci nekk xaaju genn waa libre mu def ko sunguf bu xëyee jël ci genn ko dugg mag sotti ci kaas baxal na sotti ci ba mu fees mu yëngal bu seddee mu naan su ngoonee mu tollandi wala ba mu koy def ci laax wala sombi waaye bu mu ci weesu kuddu suba kuddu ngoon loolu benn la ci yi njëkk ñaareel bi dafay wut lem piir lem boo xam ne wóor na ko lii lem la mu wut ci litre lem piir nag ci jamono jii bu ñu toll bu fekkee dañ la koy jaay te aggul lu mat maanaam matul 10 000 wala 15 000 jëm kaw lan la jaay ba nga setaat ndax lem yombiwul noonu léegi daal lu mën a xew na fexe ba am lem piir mu am ci litre mu dem wuti senjeñ am ci ñaari takki senjeñ yooyu yii mu baxal ko ci 2 litre ndox def ko ci cin tànk 2 litre sotti baxal ko bu ko baxalee ba mu des 1 litre mu xeente ko ba mu set mu door a jël lem gi sotti ko ci bu dee gaz wala taal la mu wàññi ko muy bax ndànk nag di bax ndànk nag ba mu wóor na ko fi mu ne lem bi doo nga ciy des moo ci wàjj des ndox mi moom daanaka jeex na mu teggi bu seddee mu def ci biteel bu lekkee suba mu jël digg kaas 8 su reeree jël digg kaas 8 bu fekkee amiwul jabet noonu lay jëfandikoo lem boobu ak seen njëñ jooju loolu bokk na li mën a dindi tamit ba tey wàllu néew kàttan googu wala gaaw a yegg yooyu yëpp ay xeeti feebar la yu dab yaram yoo xam ne ay manquement yu yaram yi di manqué la te nit ki di ko yëg loolu beneen ci yi ko mën a kii la ñaareel mën na am grain sésame mu am ci lu tolloog 1 kilo mu wut grain chia mu am ci lu tolloog moom tamit 1 kilo mu wut grain nu tuddati rasaat moom tamit mu am ci 1 kilo mu boole ñetti kilo yooyu yëpp mu wal ko kuddu la koy jël tamit ci kaasu meew bu tàng wala kaasu ndox bu tàng suba ngoon kuddu suba kuddu ngoon yooyu mën naa dindi jafe-jafe yooyu am ci nit ci côté boobu leer na baax na kon Dia Touba officiel ba moom da nga may jël ci suuf itam bu fekkee ni dafa am loo ci kii fàtte rek lu ñu la ci mën a dimbalee itam ñu dimbalee la ko waaw baax na léegi sëñ Mor waa Facebook de ñooy laaj am na kenn ku ciy laaj ay wallax njaanam dafa néew ba nga xamante ni dafa am jafe-jafe am doom nee na 2 at a ngi nii maanaam amul mi am na soxna waaye mënta am tout tànk waaw kooku dafay wut li ñuy day wut tàndama ju tooy li ñuy tuddee xajwa mu am ci 2 kilo xajwa lay wut tàndarma ju ñuul ji bi ñuy tuddee xajwa même bu fekkee amul xajwa na am tàndarma ju ñuul ju tooy mu wut ci lu toll 2 kilo mu dindi xoox yi ba mu set mu des
tàndarma ji mu dem wut peppum rasaad ni ñu doon waxtaanee démb ak bërki démb bu demee ci osan yi wala ci jaayukaay yi bu ko laajtee danañ ko wan fee moom lay wut moom lay wut su ko defee mu tàndarma ji foofu xoox yi nekk ci la koy def nan la tudd nga ne xasum lan waaw grain de rasaad la tudd grain rasaad moom lay wut waaw baax na ñaar yooyu lay boole mu tàndarma jooju lay xar mu dugal ci grain bi ba mu fees ba tàndarma yépp mat su ko defee mu jël diw olive litre tàngal ba mu tàngal mu sotti ci tëj ko nag bu xëyee jël ci juróomi tàndarma su ngoonee mu jël ñaar kooku day dolli ay walax njaan même jigéen ñi nga xam ne jël ëmb def leen a jafe bu ñu ko jëfandikoo ci anam boobu dafay jàppandal ñu mën a seen nen yooyu dafay raxas tamit butiitu njurukaay bi dafay tax tamit seen yaram am énergie ba bu ñuy sëy énergie boobu dana leen may mu teel ubbiku ba su walax njaan ñëwee mën a dugg même góor gi xam dafa néew ay walax njaan waaye nee ko nag nay naan buy kaas suba kaas ngoon parce que mooy doole ndox mi ba ndox mi doy te ndox mi saa bu doyee ni war a doy rek pour walax njaan yooyu mën a juddu mën a am mën a ànd ak doole ak puissance daf koy jàppandi bokk na ci nag problème bi gën a rëy na ci nit ñi nga xam ne mën naa war a lee nit ki ay walax njaanam di néew wala du ami walax njaan mooy col gu xat maanaam sol ay caleçon yu xat wala pantalon yu xat parce que foofu ñaari textile yi nga xam ne ñooy togg walax njaan yi seen tàngoor warta weesu 35 degré saa bu ko weesoo duñu mën a togg benn walax njaan te boo solee col gu xat wala yéeru yu xat foofu tàngoor day weesu te bu weesoo 35 du togg dara bu ko yéesee du togg dara foofu tout le temps dafa war di sedd kon nit ki war nay saytu tamit col gi ni sol ak tamit yenn xeeti saabu yi ñuy jëfandikoo wala yenn xeeti diwukaay yi nañ koy wattandiku ci côté boobu parce que barab yu xasaase yooyu nga xam dafa sensible dafa mat a bàyyi xel ci lépp loo fay diw baa loo fay def ndax mën naa tax dootu mën a togg walax njaan yi waaw kon defe naa loolu leer na waaw mais même tàndarma jooju tamit mën na koo jëfandikoo bu dindee xoox yooyu mën na faa def tamit doomi naajo bu ko neexee mais doomi naajo su boobaa da koy xolli waaw wala mën na faa def grain sésame ba tey mais rosaad boobu moo ci gën kon baax na Cheikh naa daa mel ni daan nga kii de Cheikh naa na nga def Cheikh Mahamadan ñu ngi lay siyaar si Mor maa ngi siyaar Cheikh naa na nga siyaar sëñ Oustaz na nga def Seyxu Diiwaan wala Seyxu Dawaawin kay diiwaan kat fi ne bokk na ci gën a am solo ndax sëñ baa ngi koy ñaan léeg-léeg ci Muxaddamatul Xidma wajaali bi jaay min ahli diiwaan kon nag ana min ahli diiwaan duni tarab demee ci Muxaddamatul Xidma daal fi salaat ala nabi rahma aw miftaahu shahada fi salaat ala xayri shahada ba ngay dugg xarfu miim rek sëñ baa ngi fay ñaan loola nag min ahli diiwaan kon maa ngi bokk diiwaan yi waaye nag taxaw maa ngi lay siyaare bu baax yow danga koo indee ci ngëneelu diiwaan kat yee dem ca kaw diiwaan daal xam naa lu yaatu la moom waaye bu dee fu njëkk fa nag moom loola moom ay xijaaraan la moom ay xijaaraan la diiwaan kat yi diiwaan kat yi ma ngoo ahlu diiwaan yëpp am solo de bu baax ngay delloo siyaar baax di siyaar mbokk teel bi yëpp macha allah di siyaar ñi ma fekk ci live beeg ñëpp rek di leen ñaanal xéwal ak mucc ak wér gu yaram ndeysaan macha allah ñoo ngi ne koy delloo bu baax a baax live bi nag am na solo moom nit ñaa ngi ciy jariñu bu baax alhamdulilah waaye yii de moom wax di yàlla temps bee ñàkk rek waaye buñ sañoon ba set mu am waaw live bi moom am na solo lool fi na sa compte bi nit ñi dañ koo desee miin sax waaye bu ko nit ñi nii noonu da xam naa ni compte bi da xaw naa yàgg moom man kay xanaa mooy raar léeg-léeg rek ak itam xëy na loolu mooy tax moom kay seexu na waaw
fi mu toll nii kay moom dinaa koy sonal lool ci live yi mu ci leer ndax ñi may laaj man fi mu toll nii sama messenger fële Facebook rek danoo bari. yii nag bu ko defee moom gars yi ku ci am question booy laaj boo ko laajee ci commentaire yi incha allah buñ ko waxee. mu dimbali leen ci xam naa ne nag moom yàlla man ñu amaat ay jotaay waaye moom xam nga ay mbiram mën naa xëy nekkaat ci leneen ba yu mel nii di xaw fan yii nag moom maa ngi sëñ Mahmadan fan yii nag maa ngi lay waaj a gane si moom yaa ngi si waa dëkk bi. alhamdulilah rabbil alamin maa ngi lay xaar. waa Dakar waa seexu naa def ci ñaan boog dugal xalwa loolu ndax man saa su ko waajee ñu dem ba ca biir maan ay laga nag. yàlla moom Dakar def incha allah dinaa leen ñëw ndax foofu yëpp ci. la ma ndaw sa waxoon bu soobu suñu borom Mor danaa ko woo ma ne ko yàlla nga ko jot. gën naa ne ma suñu Mor danaa ko woo daa am lu ma koy ne ko yàlla nga ko jot. barki démb de daa am benn waaj yoo xamante ni daa am lu mu doon laaj ma ne ko est-ce que doo ma ko wax fii rek bu ko defee ma laajal la ko delloo la tontu bi mu gën a gaaw mu ni ma dee jox ma numéro bi waaye mujj naa ñëwaat de ni ma audio ma ni ma lii la bëgg a laaj ma ne ko lii de moo gën a yomb xam naa de foofu de boo ma duggee. dëgg la Dakar kay incha allah nañ ma séntu rek Dakar daal xam naa ne. am naa pas-pas bu ñëw fa ndax yaatal fa tamit ndax fi yëpp tamit ay mbokki taalibe ay mbokki jullit dafa nekk ay mbokki taalibe te bagante bi ñuy bagante diggante Dakar Touba daal xaw naa metti. kon de ñu ngi lay xaar moom. léegi nag dana jar man ma déplacé tuuti na ñëw tuuti tamit jàngale fi li ñu fa war a jàngale dégg si waa Touba rek incha allah. may daa doon yóbbaale moom. waaw Cheikh naa yow mënoo fee ñëw. sëñ Mor ak Ndar. xam naa nag. ak Ndar. waa Ndar incha allahu rabbi. tax bu boobaa yéen maa lay dalal. ndax man ginnaaw bi ma la ñaanalee ba pare di siyaar waa live bi damay siif ndax ëpp na 9 mois. heure bu nekk maa ngi topp live yi mais bu may def demande du ma jàll. dëgg la. waaye loolu yi tamit dañ koy nangu ndax ku yàlla dimbali nga yor njëriñ buy jëriñ nit ñi. fawit dafay jafe ndax lu baax it mënul lambul taxawaaluwul. li ñu ci gën a neex it mooy modeste bi ci am da nga nangu li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di defal nitam mooy jukkoy murit muy jukkoy sàcc ndax lu mën a xewit da nga naan du yow. loolu moom doo nga koy rafetlu ndax it tey bu la neexoon alhamdulilah ñoo ko bokk nga wëlbatiku tey nii su ko defee nga doxee ni sama classe gi di doxee waaye delloo nga lépp it suñu borom loolu moom sant yàlla la alhamdulilah. waaw yàlla de moom ndeysaan lépp mooma